li nga àbb naturelul ci yow. li naturel ci yow mooy ni nga mel. parce que ni nga mel. boo ko melee rek. mooy kenn changé wu la. ni nga mel boo ko melatul rek mooy changé nañu la. dama xamul nag phénomène ak détail nu mu mën a ëppee yow sa nature ci yow doole ba dominer la ba nga changé doxalin ak comportement. Sénégal pour ñu tam la pour ñu taxé la yomb na lool pour ñu tam la taxé la yomb na Pape Ndiaye dinaa respecté idéem ak taxawaayam. mais yërëm naa ko lool mooy yërëm naa ko lool ci bu amul xel xam nga lan moo tax. parce que li gënoon a metti traversé na ko mënatu la fexe ba du ñu bind ni Pape Ndiaye dugg na prison 2 fois. mënatu la fexe ba duñu ni Pape Ndiaye métier moo tax mu dugg kaso loolu kenn amu ci pexe. mënut a fexe ba ñu ni Pape Ndiaye façon bi mu doon waxee nekkul à l'aise xam nga la moo tax dafa àbbi lu nekkul naturel. quand il parle nga xool ko man sama frère bi ma xam naa ne kii du moom il n'était pas à l'aise parce que dañ ko doon seetaan di ko déglu bokk naa si njëkk woo masawu ko bi mu génnee prison bu njëkk. Mag Ahmed Aïdara mosuñu xëy te dénoncé wuñu arrestation Pape Ndiaye bi ñu nekkee Zik FM dañ ko jooytu partout dañ ko xeexal partout dañ ko jooytu fu nekk. dénoncé ko ñaawlu ko parce que li mu def mooy métier tasu xibaar mais dugg na ci géew boo xam ne moi je pense dafa nekk ci tàggoo ci wàllu communication dafa bëgg a bàyyi média. waaw parce que li muy prôné Walf du ko nangu déjà entreprise presse dafa am na muy doxee. man bi ma amee objectif laa takk samay bagages xam dootuma yàgg Sen TV bi ma amee li ma nar laa xam dootuma fa yàgg njortu naa ni Pape aussi ci yoon boobu lay dox dootul yàgg Walfadjri parce que li mu ni moom lay def Walf du ko accepté. seen ligne éditoriale du loolu sax d'ailleurs. ligne éditoriale bi du loolu te foog nga respecté ligne éditoriale wala orientation këru presse bu nekk ak ni muy doxee donc bu yeboo xam naa mi ngi waajal boppam xëy na destination bu gën a nëtëx bi mu nekk mais li tax ma ni dama ko yërëm sànq. mooy dañ ko dugal ci créneau boo xam ne dafa lëndëm lool glissant te mënoon na ci échappé tuuti rek mu échappé ci. xam nga la moo tax. mu ngi ci organe bu am doole. et Sénégal yi bëgg nañu ko te dund na déjà li ñu bëri ragal a dund donc xam na li muy saf jaaxalatu ko léegi ñu dugal ko ci benn créneau boo xam ne mu ngi ubbi guerre boo xamante ni bii mun na ñàkk. muy li muy taxé ci opposition yi li muy taxé comme pouvoir ci parti yi nekk ci opposition bi su ko jëkke woon du déranger kenn man ba léegi condamné wu ma ko de ba léegi maa ngi jéem a jàngat moom situation parce que man position bi mu taxaw dama mës a taxaw di wax lu normalul ci opposition bu Sénégal di wax ni am na démarche yu may gis sax ci nguur gi laa gën a wóolu démarche opposition boobu noonu dama mës a défendre loolu parce que politique Sénégal politique la rek mais boo taxawee yenn ci ay fee nga anta na taxaw ni xale yi dem immigration clandestine nga xam ne ren bu ñuy dénombré mën nañu wax lu ëpp junni bakkan yu dee ci géej gi nga taxaw jàkkaarloo waa Sénégal ni leen dinaa wax opposant bi financé gaal yi mu yëpp xale yi ñuy dee ci géej gi ça c'est très grave lu mat a mesurer woon la laataa ma koy wax et waxul ni xam naa ko de def ni dinaa ko wax je vais citer les noms loolu benn la ñaareel bi ci des dafa wax ni ñiy def ay pexe ci opposition bi pour Ousmane Sonko yàgg ci kaso bi lan la bëgg a dédouaner ci boppam ci propos boobu jaru ko il faut oser quoi ñett bi Pape mun nga am une bonne relation avec la gendarmerie nationale mun nga c'est-à-dire dafa am état kenn du ko dénigrer état kenn du ko doy dara donc Moussa Fall ak commissaire Yàggat président assemblée nationale ak président de la république procureur de la république président conseil supérieur de la magistrature ça dafa am loo xam ne mooy état loolu aajewul takk bay wax ku gën a ku gënul ba naan mooy meilleur wala du meilleur parce que ñooñu ñoom ñooy état
toujours da nga leen di ëmbal respect boo xam ni mënoo wax ci ñoom lu dul lu correct waxuma lu baax ak tagg de mais lu correct un journaliste doit chercher des mots corrects quand il parle ak institution yow mos ngeen dégg ma sàllal Macky Sall rarement je dis président Macky Sall ndax c'est l'institution donc da ngay correct ak ki nga xam ni moo yanu sa état mais tey li convoqué Pape Sané convoqué na Pape Ndiaye ah oui li convoqué Pape Sané convoqué na Pape Ndiaye effectivement xam nga la moo tax Pape Sané dafa wax lu baax ci général Tine kii def ni ku fi mus a nekk général moo la gën daa benn la ñaari général yu bokkul la. ñaari général yu bokkul la ku nekk da ngaa wax lu baax ci ki ci des par contre kii dafa wax lu baax te noppi te wax ni dañu anticiper retraite am ak deful ay pot ak yooyu mu wax moom yooyu la bind ci postam comme ni ko média bi pour relater par contre kii def ni ku fi mus a nekk moo la gën li convoqué kii convoqué na kii moo tax ma ni Pape li ma commencé woon ab tabbu aqwa min tatabbu'i ku muy dimbali conseiller ma ko mel na meloon ku muy dimbali daw dabaatal ma ko xëcc mbubb mi ni ko yaa ngi jàdd gis nga amour peuple y a rien de tel dara melul ni moo ëpp doole xaalis moo ëpp doole juboo moo ëpp doole neex nit bu la ñépp waree ginnaaw yow desal ak dëgg bu ñu la mbugalee ba mu metti desal ak dëgg moo tax souvent il faut ngay àbb tuuti jikko yéen Seydina Bilal ak lu mu metti metti lu ñu ko souffrir loo dafa des ci ahad Pape dafa glissé mais génnagul ci terrain bi parce que mooy li mu menacé dana ko def est-ce que dana ko fekk fu mu def Pape li mu digg lépp ñu dana ko def soxla wuñ ko 2024 ñi mu menacé ñépp ñu dina leen dénoncer est-ce que duñu falu 2024 pourquoi mu jox ñu rendez-vous 2024 parce que ki bu toogal sax nee na ko mais est-ce que doo ko tàmbali ngir nga démasquer du ko nit ñi du ko tàmbali pour ñu bañ a am sax parrainage bay bokk du ko tàmbali parce que maîtriser gul terrain bi mu nekk moo tax ma ni bu ñu ko gaaw attaqué bu ñu ko dénigré nañ xam ne dafa juum dafa ñu ngi koy dénaturer moom ñu ngi koy dénaturer mais mënagul dénaturer wu parce que quand tu parles da nga xam ne nekkul à l'aise du Pape mooy wax lan lay forcer moom moo ko xam mais nañ ko gaaw indiwaat ko dénoncé kenn desal fi nga nekkoon dénoncé lu doxul loo xamul nga noppi ci bul taggal kenn boo gisee bilan boo apprécier ko mais mooy comme li kii wax Yankhoba Seydi mel ni dama déggante ak moom bi ñuy wax insécurité taal yi étudiants yi defoon mais gouvernement bi am droit sanctionner moom moo am droit sécuriser université mais yooyu boo ko dajalee amul droit tëj université parce que amul sécurité parce que daf ko ubbi muy dox mu sécuriser ko loolu waxin la dama ko ci dugal entre parenthèses c'est-à-dire nit ki mën na nekk foo xamante ni dina wax sécuriser ay kàddoom te du wax lu ñaaw du attaquer institution mais dina continuer toujours féete ak peuple bi Pape daa juum bu ko nangoo ak bu ko nanguwul daa juum parce que xame wuñ ko woon di dénoncer ay opposants xame wuñ ko woon di tagg ay général ak ay waa nguur xame wuñ ko woon ak menace xame wuñ ko woon ak dinaa déballer dinaa dénoncer Pape bu doon wax da doon jël temps am courage fixé fi muy wax mais bii yoon da doon def yi fu mu zab-zab bët bi toogul même épaules yi sax tàmbul te yooyu dañ koy jàng ci communication même épaules yi xoolaat leen vidéo bi même épaules yi stablul moo tax ma ko mën ko mon frère vraiment maa ngi lay ñaan nga dellu siwaat lu la nguur mbay lu la nguur may nguur moo la koy xañ man nag doxuma ci ñenn ñi li ñuy def ko at wax lu lu dëgg dañu ko jox lii dañu ko jox xaalis bi dañu ko jox xaalis bi kenn xamu ci dara ku wax dañu ko jox waxoo dëgg dara wóoru la ci yàlla dëgg dong la bëgg parce que même bu fekkente ni bii dañu njort yooyu kenn fekkiwul fa muy amee kenn assisté wu ko kenn gisul këyit kenn xamul moom daal moom la concerné wax nay waxam dañ ko ne frère kaay yaa ngi dénaturé wu yaa ngi jàdd yoon bi ni nga defee du noonu ku la xool nii temps yi dafa mel ni am na lu nekk ci yow. mu changé amul courage li gënoon métti dund nga ko def nga prison
persécuté nañu la jàpp nañu la nangam muñal Pape dafa dundul métti xam nga bu mujj bi sax dafa wax ci magistrat ñu arrêté ko mais bu njëkk ba dañ ko indi yeneen dossiers yoo xam ci kanam la jógee ci biti ñu vilipender ko yàq deram donc lépp luy douleur lépp luy métti dund na ko ba noppi am na métti yoo xam ne boo ko dundee ba noppi daanaka mooy ku yëg fas ba noppi wàccee yëg bay du la saf. donc Pape lu nekkaatoon ci kanamam ci souffrance ak coono war na ko affronter ba du na dénaturé wu mais instant bii nii moom mon frère da nga dénaturé wu quoi dafa dénaturé wu xëy na. jërëjëf El Hadj docteur tey Pape Ndiaye kàddu yi mu yëkkati lu woo Pape Sané woo na Pape Ndiaye tey naka nga ko jàngatee en tant que juriste. waaw d'abord mën nañ ko jàngat sax d'abord en tant que observateur comme ni sëñ Mansour waxee rek xam nga loolu dafa mel ni genre autodiabolisation genre autoglissement nga mel ni da ngay glisser li sëñ Cheikh doon wax yaa ngi glisser jëm ci caricature mel ni luy caricaturer sa bopp. parce que li nga daan wax démb. ak li nga wax tey li sëñ Abdoulaye doon wax sa waxi démb. bu waroo ak sa waxi tey rek des fois war nañ la xoolaat. te moom waxam ji gisuma si lenn lu intellectuel gisuma si lenn lu journalisme lu mel ni ay menaces la maa doon défendre nit ñi démb mais léegi tey ñii lay défendre loolu xam nga sa loolu amul lenn luy journaliste xam nga journaliste woowuñu ko pour muy dénoncer pour muy défendre ma Samba muy défendre ma Samba wala muy défendre ma Dem wala muy vulgariser quoi que ce soit li ñu la défendre li ñu la sant mooy nga traiter information nga joxe ko beneen bi Mansour wax parce que même le procureur de la République war na ci intervenir parce que mu dafa ni il détient des preuves que ni am na ñuy yóbbu nit ñi ci gaal yi di leen corrompre ñuy dem te loolu dafa am apologie au crime parce que gaal yi ñi ci dem ñëpp la plupart dañuy dee comme am na preuve normalement procureur da ko woon ne ko nag ça fait l'occasion nag ñun boobu léegi ñu ngi wër ñan ñooy yóbbu nit ñi léegi nag c'est très intéressant ñëwal nekk nag suñu kii nag léegi Pape ñëwal indil ñu preuve bu ko defee ñun ñu dem jéem ubbi information judiciaire ci ñooñu xam nga kon des fois wax nga ba yeew sa bopp yaa ngi dégg te loolu waroon na intéressé procureur li nga wax li jàpp Pape Sané war na ko jàpp mais au delà de loolu li mu wax ci général Fall ne amul benn général bu ko gën sëñ Mansour nen loolu sax déjà war nañ ko si jàpp ñu muy état mais xam nga général Moussa Fall du moom mooy tagg boppam du yawe koy tagg mais jëfam moom moo koy tagg jëfam moom moo koy jugé n'est-ce pas carrière am moom moo koy jugé léegi nag yow boo toogee en tant que journaliste sa wax nii rek de manière frivole loolu duñ ci mën a tënku il faut être correct et respecter l'institution. Certainement. Appliquer la loi dans toute sa rigueur. Mener également par rapport au maintien de l'ordre parce que fii tamit également la ñu gis parce que loolu question bu mën nañ ci glisser ba ne ko léegi il faut que nga wax ñu léegi nervi yi taxawoon ci côté des policiers yi te général Moussa Fall nekkoon fi général léegi yow noo ñu koy jàngatee. xam nga yaaw tout moom dafa ubbi toute une panoplie toute une batterie de questions boo xam ni. parce que dafa dénaturé. dafay dem vers le glissement. boo xoolee ci ñoom Mansour jàng nañu communication. sa bët day wax say mbagg day wax sa lépp day wax. boo nekkul à l'aise ci li ngay wax rek dafay feeñ. dafay feeñ ci sa comportement seen da ngay barasti ko effectivement. mais loolu ça intéresse également le procureur parce que wax na ba menace bi dafa am ay preuve yooyu nag procureur war na ci autosaisir ne ko indil ñu ko parce que boobu léegi ñu ngi xool ñett ñooy yóbbu nit ñi ci gaal yi. mais le général sax xanaa ñu ay collègues am wala ñu nekk ci gendarmerie dëkk ak moom xëy na ñoo doon war a def gis nga journaliste affaire ay enquête ay affaire ay gendarme ay affaire ay police ay affaire ay kii yooyu gis nga journaliste da ngay yem ci sa métier. informer juste et vrai. juste et vrai boo defee say investigation nga dem main courante woo général bi poser ko question wala nga woo sa beneen général boo xam ne xëy na xamante ngeen parce que Baye Moussa il faut ñu bañ a déshabiller suñu institution yi. ñoom nu ñu leen di woowee les lan ñi dul wax nu ñu leen di utiliser te sa baat bi. zone de l'ombre. déedéet am na ñu leen di woowee service xaw ma muette xaw ma. les journalistes. déedéet les gendarmes. Les gendarmes. am na ñu leen di woowee mooy ñi nga xam duñu wax. service muette. seen lépp kumpa la mythe. seen lépp kumpa la mythe la. mythe la. maa ngi fàtte am na terme bu Ahmed Aïdara doon utiliser lu bëree bëri. ñoom duñu wax parce que li ñu am ci ay secret ni ñu tëjoo li tegu ci seen kaw ci responsabilité. li ñuy def ci wàllu sécurité bàyyi amoo ko ci sippi di ko tagg. wala nga koy bàkk. gis nga Sénégal li ñu bëgg li journaliste def maa ngi métti lu Pape Sané vraiment tey ñaan itam yal nañu ko bàyyi. amiin nañu ko bàyyi it nag. mais gis nga Moussa coow li xam nga booy def benn émission fun boo xamante ni bii du journalisme comme ngay def ay faits divers wala ngay def benn animation parce que
un journaliste aussi mun na participer ci benn émission boo xamante ni bi par exemple nga séq ak benn général teraanga ci xamante. ci séq lu rafet nga ne maa ngi nuyu bu baax général Moussa Thiam wax dëgg yàlla moom nit ku baax la yàlla jàppale la ci liggéey bi yooyu garaawul. c'est sénégalais quoi parce que traditionnellement dafay mais gis nga ay tagg gendarme bii ay dañ la war a defal po ay dafa dem retraite ay waratu dem retraite yooyu suñu yoon da cee nekkul. nañu wax dëgg parce que ñun journalistes yi ñoo war a jiitu ci protéger suñu ay institutions voilà la réalité ñun bu ñu bokkee ci réseaux sociaux yi déshabillé suñu ay institutions ak suñu sécurité on est tous foutus hein. duñ ci mucc parce que coow bi mooy état nga nekk ak lu mën di am xuloo beeg justice bi nii matati patata rey nañu ay nit xale yaa ngi dee ci géej gi d'accord yëpp dañ koy kaas dañ koy xeex mais gis nga bu ma génnee dem doxi ñibbi nekk ci jàmm tëdd sama nekk nelaw joxe dépense tawat dem hôpital même bu ma fekkul ku ma faj ma génn di kaas parce que fajuñu ma teg sama taabal ñu yëkkati ma génn di kaas parce que dañu yëkkati sama taabal nga tooñ ma porte la plainte parce que dëkk bi dafa nekk stabilité. bu ñu émotion animée. ça n'a rien à voir état dëgg la ñu am. yooyu nag dañ ciy maandu waaye taxaw fi tàgg général bi yaa fi gën commissaire bi yaa fi gën lu sa yoon. aussi le procureur ba léegi mi ngi traqué les cocktails molotov te moom nee na am na ci preuve am na ñu doon financé booy ñu koy defar. man am naa yow da ngaa am jotu tàgg procureur. kon il fait son job tu fais ton job. effectivement. moom rôle am lay jouer ci société bi tu as ton rôle à jouer ci société bi. est-ce que tàgg ko moo la tax a jóg c'est-à-dire moo tax it nag kii foog ñu dañuy jékki-jékki délee soit seen nature ni man kat nit laa man kat journaliste laa man kat fii laa war a yem man kat lii moo ma war man kat kenn dong lay kaasal suba ba ngoon bu ma ci am gàcce muy peuple bi souffrir muy peuple bi ñu jaay ndox mu mënta jënd. peuple bi taw a tëdd faju ndaw si ëmb di dugg charrette di dem yooyu lay waxal responsabilité kan la état. Mame Mbaye Niang wax na beneen ministre wax na nga ne ko li nga wax nii kat yow loolu la concerné mais askan wi ma xam lii mooy dund ci moom. mais mënoon nekk journaliste waaye toujours ngay wax ci yoo xam ne bu fekkee gendarme yi def nañu benn opération boo xam jaaduwul chaque jour ñu ngi dénoncé police yi dugg université. bavure bi ñu ngi koy dénoncé. arrestation yoo xam jaaduwul yooyu yëpp sa sañ-sañ la da nga koy dénoncé parce que ñoo bokk peuple bi mais dafa am loo xam ne loolu bàyyi mooy sa sécurité loolu sa yoon nekku ci. loolu sa yoon nekku ci bokkook ñi ciy liggéey parce que yow sa métier bi ku ko laal nga xar ci sa tànk tubéy